xamante ni bëgg nga am ay information yu leer information yi xew ci tàng-tàng bi rawatina li nga déglooti leen jàmm la yow mbokk mi safoo seen Zi Salam andil na leen lu bees tàq ak waajtaayu màggal Touba 2022 bi mbokk mi ay jus du tax mango banana orange ay lépp lu ngeen di safoo rek seen Zi Salam andil na leen ko ak waajtaayu màggal Touba 2022 bi akon yow mbokk profitol gaaw def sa commande. Adresse bi Touba ñaari étage numéro téléphone 77 423 95 95 78 147 45 01 76 568 40 97 profitol gaaw mbokk mi seen Zi Salam moo leen di ñaanal màggal Touba jàmm. walakum wa li saa'iril muslimina amin. mbokk julli di ginnaaw bi nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam maa ngi leen di ziyaar te di leen ndokkeel di leen baal aq te di leen balu aq di ñaan sunu borom mi jéggali mu boole nu jégal ci darajay sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. maa ngi fàttali sama bopp te di leen fàttali liñ fi baaxoo fàttali waxtu wu nekk te mooy ñu bàyyi xel sunu borom subhanahu wa taala lim nu digal nu di ko def te lim nuy tere ñu di ko sori mooy sunu jàmmi adduna mooy sunu muccuk alaxira buñ bëggee jàmmi adduna ak muccuk alaxira faw dana nu def li nu yàlla digal li mu nu tere danañ ko sori. mbokk yi sunu borom subhanahu wa taala yàgg nañ fee waxtaane ne moo bind ñépp bind lépp jël doomu aadama def ko muy mbindee fam mi gën a fonk gën koo teral def ko mu ràññiku lool ci mboolem mbindeef mboolem li mu bind lépp waaye teewut doomu aadama boobu yàlla daf koo melal ci ay melokaan te bokk na ci melokaan yooyee melokaanu ku néew doole ku lot mu wax ci benn aaya ne yàlla moo leen bind ngeen ñëkki ak néew doole teg ci ak am doole mujjewaat ak néew doole am foo xam ne moom dafa wax ne rek wa xuliqa al insanu daifa nit moom yàlla ko binde muy ku néew doole nga xam ne ak doomu aadama fu mu mën a àgg nu mu mën a mel lu mu mën a am ci kattan ci xel ci xam-xam ci alal ci daraja teewut ku néew doole la ci ni ko suñ borom binde ku néew doole koo xam ne lu ko gàllankoor léeg-léeg day yomb lool te loolu jamono wane na ci misaal bu yàggut ci at yi ñu weesu muy corona bi loo xam ne daanaka bët mënu koo gis ngiruk tuuteem sonal doomu aadama yépp ci adduna bi ba yóbbu leen ci xaal wala situation bi nga xam ne ci la leen yóbbu kon loolu lottu ak néew doole doomu aadama feeñ na ci bu baax a baax loo xam ne deesut ko nattable doomu aadama ku néew doole la ngir ay noyyem bu taxawoon diir bu gàtt rek ak néew dooleem daal di tàmbulee feeñ ci saase doomu aadama ku néew doole la bu ñàkkoon a lekk ñàkk naan ay fan yu néew doole gi daal di feeñ lu fës a fës doomu aadama ku néew doole la bu benn siddit ci yaramam daggoon wala fi deret ji jaar fenn fatt ci néew doole gi daal di feeñ ba fës lool kon doomu aadama ku néew doole la ci ni ko yàlla bindee waaye néew doole googu nag ak tanaante am na ci am na ñoo xam ne ñoo gën a néew doole am na ñoo xam ne xaw nañoo tane tuuti ci doole jooju ni ko yàlla waxee ne nahnu qasamna baynahum maichatahum fi lxayaati dunia moo séddalee ni ñuy dundee am ñoo xam ne ñoo tane am ñoo xam ne ñoo gën a néew doole ñoom am na ñoo xam ne dañoo néew doole ba àgg ci lool ñun ñëpp gis nañ teg nañ suñ bët ci nit ñi am na ci ku am na ci ku ñàkk am na ci ku am doole yaram am na ci ku néew doole ci yaram am na ci ku am xel am na ci ku gàtt xel am na ci ku am xam-xam am na ci ku amul xam-xam ku réer kon foofu tanaante gi ci ak lottu gi yàlla bind doomu aadama feeñ na ci bu baax a baax ndax ñi gën a am alal wala ñu gën a am xam-xam wala ñu gën a am xel wala ñu gën a am doole yaram ñoo tane ñi nga xam ne dañoo néewle ñeent yooyu ma wax ñooñu nga xam ne nag dañoo néewle ñeent yooyu ma wax
saa bu nekk daanaka mën nañ leen tuddee ñi nga xam ne ñoom la ñuy nax saa su nekk di leen jëfandikoo ci ay mbir. xam nañ ne yàlla bi mu bindee wuutale kenn ku ne mu jox la ab cër lam ci jublu woon mooy kenn ku nekk lam la sédd nga mën cee dimbale ñi nga xam ne yaa leen ca tane. boo amee alal nga mën a dimbale ki néew alal, boo amee xel nga mën a dimbale kii gàtt xel, boo amee xam-xam nga mën a dimbale kii néew xam-xam, boo amee doole yaram nga mën a dimbale kii néew doole yaram. waaye gis nañ ci ñu bari ci nit ñi ñeent yooyu bu leen ci yàlla jox dañ koy jëfandikoo ngir di nax ñi nga xam ne dañoo koo néewle. te loolu mën nañ ci jël ñaar rek ci façon nax yi. benn bi mooy li ëpp ñi gën a bari ci ñi yëngu ci wàllu politique dañuy nax ñooñu nga xam ne ñooy way néew doole yooyu. saa boo xamee ne waxtu wii ñu toll jot na, muy waxtu waajal élection, ñu génn ci nit ñi bokk ak ñoom lépp, ànd ak ñoom ci lépp, fépp fu ñu nekk ñu fekk leen fa, fekk leen ci seen néegi ñax, fekk leen ca tàngana ya ñuy toog, bokk ak ñoom seeni sareet ya ñuy toog, ànd ak ñoom ci lépp rek ngir liñ bëgg ñu am ko, muy am gagné am victoire. waaye li ñuy faral di gis te loolu bu ñu koy def dañ ci boole di leen dig ay dig yu rëy a rëy yu am yaakaar. waaye niñ ko miinee gis fii te di ko gis lu bare bari de saa bu élection jàllee ka gañe moom lu bare bari ci moom day soppiku, lam doon wax day soppiku, lam doon digee day soppiku, ni nga ko daan gise muy ñëw ci yow waxtu wu nekk di wax ak yow, di bokk ak yow, di ànd ak yow ci li nga nekk day soppiku. ñun ñëpp teg nañ ci suñ bët, gis nañ ko bu élection jàllee ki gañe ñi ci ëpp dañuy soppi sax seen numéro yi téléphone. ñi ci ëpp buñ ko soppi wutit dañuy segg ki ñuy wuyu ak ki ñu dul wuyu. ñi ci ëpp dañuy fekk la nga xam ne ba ñuy bëgg te amaguñ dañ ko daan ñaawlu di wax ne jaaduwut wërta am, te buñ demee ba am liñ doon bëgg tàmbali di ko def ñoom ak di ko rafetlu. loolu moom ñun ñëpp teg nañ ci suñu bët. loolu nag ñi ci war a yeewu mooy ñi nga xam ne nax yi saa bu nekk ci ñoom lay dal, ñu fexee xippi seen bët te ànd ak seenum xel xool kii leen di nax ak kii leen di sàkkul njariñ. am na ci nax yi ñoo xam ne dañ leen di nax ci wàllu diine, wane ne ay kilifay diine lañ, ay sëriñ lañ, te fekk rek ay naxaatekat lañ. wane cër buñ am ci yàlla ak egg buñ egg ci yàlla, te fekk mbir yee demee wut noona. ñaata yoon lañ gis fii mbir di waaj a xew ñuy tuddoo ay kilifay diine wax ci ne nangamay am, yàlla njuuy leen amal leneen lu bokk ak lañ waxoon. loolu lépp ay façon yu nax la yoo xam ne ñi néew doole ñoom lañ ciy jéem a nax waxtu wu nekk. loolu nag dana baax lool ñu yeewu ci te xàmmee leen te bàyyi leen xel. bokk yi feeñal xar baax am na kilifa gu baax gu nekk fii ci Tuubaa gu ci waxoon ne baatin ak butiit ñooyam sagos borom du ko génne. baatin ak butiit ñooyam sagos borom du ko génne. mboolem nitu yàlla yi ñu fi dégg ñu def fi lu niiru xar baax wala ñu feeñal baatin taxu leen woon a jóg. dañoo dem ba toll ci rek mënta ñàkk ñu def la ñuy def, yàlla feeñalal leen ca lam leen cay feeñalal. waaye ku ngeen fi gis muy toog di woote àgg naa fii, mën naa lii, def naa lii, lu ci bari sax yàlla da leen di weer. dañuy wax dara nangam dana am buñ àggee ci waxtu sàngam, buñ ci àggee yàlla njuy leen def leneen lu bokkut ak lañ waxoon. ñoo ñëpp nag dañ leen a war a xàmmee, ñun ñi nga xam ne ñooy néew doole yi, xàmmee dëgg-dëgg sëriñ yi ak ñi nga xam ne dañuy sëriñ lu te duñu ay sëriñ dëgg-dëgg. sëriñ bu mag bi de ba muy wax sëriñ sa nañ mel, al ilmu siimatuhum wal xilmu daydanuhum duna daawi wa inkaari al maqaamaati. ñoom toog di woote woo naan fii laa àgg ñii laa toll, daawu leen ci fekk te mosu leen ci fekk. sëriñ bi nag waxoon na bu yàgg yàgg, mat na téeméeri at ak ñaar fukk mu ko waxee léegi, qad baana jahran annama shuyuuxu hada zamani
julluhum ay fiir lañ. sëriñ bu mag bi waxoon na ne sëriñ lii niru ay sëriñ ci jamono ji lu ci ëpp ci ñoom ay fiir lañ. waxoon na ne doonul ne lépp luy leer ab jant la, lépp loo gis mu ron aw miskit la, waaye doonul lépp loo gis muy kaalawu ab sëriñ la. kon jot na ñu yewu ci xeetu nax yi nga xam ne moom la yenn doomu aadama yi di nax seen moroomi doomu aadama te waru la am. ndax yàlla moom ku mu jox dara ci yi muy joxe dafa bëgg nga dimbulee ca koo ca mën a dimbulee, waaye waxut nga nax ko di ko jëfandikoo di ko jariñoo bam neex la nga bàyyi ko mu jàll. ci lu aju ci li nu dëgmal nag muy vote bi maanaam élection yi moom jërul ñu ciy wax daanaka dara, waaye nag war nañoo fàttali ne rek ne élection yu mën a doon yu am solo la, waaye yii day bokk na ci ëpp solo ci élection yi xew ci réew ngir li ci aju dafa bari. bu fekkee ne ñoom niñ ko waxee ñooy yoonal lépp luy doon yoon ci réew mi, lépp luñ bëgg ci réew mi ñoo koy yoonal, lépp luñ bëgg a dàq ci réew mi ñoo koy dàq, lu am solo la. war nañ cee dem ak responsabilité, war nañ cee dem ak xel, war nañ cee dem ak xalaat, xool bu baax ñi ñuy dénk li ñuy dénkaane. ndax nag ndaw yi réew mi xam nga Sénégal mat nañ 10 millions ak juróom-benn ak lu teg, ñu tànn ci daanaka téeméer rek lu topp nga xam ne matu ñaar téeméer defe naa, ñu war a teewal 10 millions ak juróom-benn yooyu fi barab di décider ci seen tur, di def ak a dindi ci seenu tur, nga xam ne lu ñu def dañu jàpp ne Sénégal yi ñoo ànd ci lii ñoo ko bëgg, lu ñu dàq dañuy jàpp ne Sénégal yi ñoo ànd ci lii ñoo bëgg a dàq loola. kon ñooña ñañ fay teg war nañ leen a xam, war nañ leen a xool bu baax a baax. mu des rek kenn ku nekk nag nga jël sa responsabilité ci ne doomu aadama wax naa ko fi ba tey amut lu muy def ci kaw suuf te bu duggee ci bàmmeelam de su ko laaj lu taxoon nga def nangam. kuy tànn na nga xam li ngay tànn wala bu na nga ko jéem a xam, bu fexe mu doon loo xam ne dana doon njariñul lislaam, dana doon njariñul nit ñi. jant bu koo xam ne nag tànn nga te tànn leneen te teg ko ci sa teyu bakkan dong, bis boo duggee ci sa bàmmeel bu ñu la koy laaj kala ko taxawoon a def du fa taxaw di la tontu, yaa koy tontul sa bopp. yàlla de nee na woon innaha in taku mithqaalu habbatin min xardal fa takun fi soxratin aw fi samawati aw fi lardi yaati biha allah. yow doomu aadama bi loo jëf lu mu tuuti ci lu baax mbaa leneen ak foo ko mën a jëfe ci kaw suuf mbaa ci asamaane mbaa ci digg montagne ya, xamal ne yaati biha allahu, yàlla dana la ko indil teg ko ci sa kanam, lam la ca war a def ak lam la ca war a defal. yàlla ñu yàlla defal ndimbal ak tawfiq, yàlla ñu yàlla defal jàmm ci réew mi, yàlla ñu yàlla barkeelal suñu yëngatu, yàlla ñu yàlla jéggal suñuy bàkkaat, jéggal mboolem julli ñëpp ak fu ñu mën a nekk. déglooti leen jàmm la yow mbokk mi safoo seen Zi Salam andil na leen lu bees tàq ak waajtaayu màggal Touba 2022 bi mbokk mi ay jus di tax mango banana orange ak lépp lu ngeen di safoo rek seen Zi Salam andil na leen ko ak waajtaayu màggal Touba 2022 bi akon yow mbokk profitol gaaw def sa commande. adresse bi Touba ñaari étage, numéro téléphone 77 423 95 95 78 147 45 01 76 568 40 97 profitol gaaw mbokk mi seen Zi Salam moo leen di ñaanal màggal Touba jàmm.